siyaar leen si la leen nekkee nga si jàmm. Alors tey nag dañ ñëwoon seen troisième vidéo pour wax leen ndax ngeen def mën a dugal seen vidéo YouTube dugal bi jaar yoon. balaa ñuy commencé nag ñu ngi lay ñaan nga abonné si chaîne bi bu doon sa abonné bi ngay cliqué nga ñëwaat si cloche bi nga cliqué ko ñëw bi ci kaw bu ñu def tout bi si ñu fee tous les notifications de vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot. pour def loolu nag da ngay ñëw si Google Chrome bi xaaral ñu génn dem Google Chrome wan. pour def loolu nag da ngay ñëw si Google Chrome moo nekk nii application bi la ñuy ñëw ñooy xaaral ñu génn soo fi dikkee nga ñëw si barre de recherche bi mooy fii nga recherché studio def point def youtube.com studio.youtube.com moom ngay recherché nga xaar mu indi la partie bi soo ko recherché nga xaar mu ñëw connexion ba xaw a naqari tuuti rek. boo ko recherché mu indi la partie bi indi la seen direct di nga Google Chrome boo recherché studio.youtube.com partie bi da lay indi direct su indilee partie bi nag mën nga ko jaaree fii pour dugal vidéo ba tey mën nga ko jaaree fii ba tey de mën nga ñëwaat fii ñu bind créer fii nag duñ amagul benn vidéo moo tax mais buñ dugalee suñ première vidéo rek fii day dañ dañu sumé ko bu baax nga mën a gis vidéo mi ngi nii importer des vidéos mooy nekk nii ba tey tamit nga jaaree ko fii nii mooy sa affaire bii nii boo ko jaaree woon ak nga jaaree ko fii am wala léegi wala nga jaaree waat ko fii muy fi ñu bind share nii boo ko cliqué andi la ñaari nga jëlaat bi ci kaw importer des vidéos bàyyi ñu jaaree ko fële ñu ñëw importer des vidéos ñu cliqué ko xaaral ñu décollé ko ñu ñëw fii ñu bind sélectionner des fichiers ñu cliqué ko mu yóbbu ñu suñ fichier boo ñëwee fii mu indi la ñetti kii yi nga ñëwaat fii ñu def fichier ñu cliqué ko ñu tànn benn kii tànn suñ benn vidéo bu ndaw rek boo xam ne du gudd mën nga ko dugal fat bàyyi ñu dugal bi gaaw recherche mi nii après li ñuy def mooy dañuy ñëw fii nii ñu def titre bi ñu def titre bi ñu def ko intro la chaîne ñu dikk fii ñu def description bienvenue sur ma chaîne YouTube def intro maa ngi jëm de def intro ñëw fii def suñ ñu yokk ci benn kii rek ñu def fii suñ lien beneen vidéo comme ça
vidéo bu duggee kii seetaan vidéo bi su demee description bi rek dafay fekkaat beneen lien vidéo comme mën a seetaan vidéo comme vidéo pass nii na nga koy def ba tijji seen YouTube ku dugg si YouTube bi vidéo bi di seetaan vidéo bi te yow xamoo naka ngay def ba tijji si seen YouTube nga bëgg koo xam da ngay dem si description bi rek lien bu fa nekk nga cliquer ko mu wan la naka ngay def ba tijji si seen YouTube kon pare nañ si description ñu ñëwaat fii miniature fii nag lu tax mën a guñee soal suñ bopp suñ miniature bopp mooy vidéo bi suñ seen YouTube bi validé dañ ko après dañ leen wan naka ngeen def mën a validé seen YouTube boo bëggee def sa miniature bopp comme dem sa galerie def tànnee say miniature il faut nga valider sa scène gisoo mu ngi nii laaj na ma ko soo cliquer gisal xaaral ma cliquer ko wan la gisoo lu mu bindal il faut nga valider sa scène YouTube bi ak sa numéro téléphone nga koy valider mais ñun nag amaguñ temps après kon dañ leen wan naka ngeen def ba defar seen vidéo après dañ ñëw si naka ngeen def ba valider seen YouTube comme ça boo valider seen YouTube mën a jël sa vidéo defaral sa bopp sa miniature comme nit bi jàkkaarloo vidéo bi affaire bu muy image bi muy gis si vidéo bi noonu xam nga ne tout le temps image boobu muy gis si vidéo bi des fois dana laal vidéo bi vidéo bi jeex image boobu di feeñ si vidéo bi loolu mooy miniature mais moom par défaut dalay tànnal ñetti miniature comme fekkee benn neexul la si fekkee yow am na boo defaroon ba mu rafet pour def ko miniature fii ngay ñëw rek mooy si fii nii affaire bii nii ngay ñëw nga cliquer ko def sa miniature bopp waaw mais ñun nag bàyyi ñu tànn si miniature yi ñu tànnal ñu jël ci benn ay ñu jël bi après mu ñëw ñu sélectionner un playlist comme vidéo bi ñu sélectionné ko dugal ko ci benn playlist comme fekkoon am nañ playlist yëpp day nekk fii rangé ñu jël suñu benn vidéo def ci playlist def ko ñu jël vidéo bi dugal ko ci playlist bu méngóog wala fekkee ama benn playlist nga ñëw fii nga créer sa playlist bopp mais li yëpp dañ ci ñëw abare bàyyi ñu jàll ndax vidéo bi dugal ko ci benn playlist mu ñëwaat fii ñaari option yi mun la sa vidéo bi da nga koy limité pour xale yi ñoo koy seetaan da nga koy def pour xale yi wala ñu ñëw ci suuf def non ñu wàccaat pour mën a am yeneen information ñëw ci plus bi ñëw fii laal cliquer ko mu wàcc mu laaj la ndax sa vidéo bi dafa ànd ak ay publicité wala comme publicité yoo xam ne dafa nekk ci vidéo bi moom la lay laaj fii fekkee dafa am publicité yoo ànd ak sa vidéo bi da ngay coché fii nii pour YouTube xam ne yow sa vidéo bi ànd na ay publicité mais ngeen suñu vidéo amul benn publicité kon bàyyil gër ñu koy def mu ñëwaat fii mën nañu def fi tag bi nit di bind nga xool recherche yu bëri yoo xam ne foog nga ne yow vidéo yi ngay seetaan nit bu koy recherche lu may bind daal du génn si yow li ngay bind fii comme nga xool ne nga xalaat lu la sa xel may loo xam ne foog nga ne yow vidéo yi ngay def nit bu koy recherche si YouTube pour bëgg gis vidéo yu mel ne tur yi may recherche nga xool ba sa xel joo xam ne la tur yi may recherche daal luñ bëri du génn si yii nii ma bind fii nga bind ko kon tag dañ si ñëw monté appareil wala na nax ngay defee tag fii nii tag la pour booy bëgg def tag ñu jàllaat ñu sélectionné langue de vidéo comme vidéo ban langue lay wax fii nii mën nañu xool vidéo ban langue lay wax ñu ñëw cliquer fii mu indil ñu langue yi ñu dem ba ci suuf comme ni suñu vidéo bi wolof la mi ngi nii wolof ñu cliquer ko suñu vidéo bi wolof ñu ñëw fii mu ne date d'enregistré comme sa vidéo bi ban date nga ko enregistré ak lieu tournage comme yow sa vidéo bi ban kii nga ko tourné daal comme fan nga ko tourné nga def sa lieu bu nga ko tourné ak date d'enregistré ban date nga ko enregistré mais ñun lii yëpp jarul ñu koy def bàyyil ñu jàll ñu ñëwaat ci suuf mu ne ñu fii mu ne commentaire suñ commentaire yi mu ne autoriser tous les commentaires pour sa commentaire daal yëpp képp ko commentaire sa vidéo bi rek YouTube da la koy wan direct yëpp comme ça daal bii commentaire la sa commentaire boo ko bëggoon désactiver fii ngay ñëw nga désactiver say commentaire fii nag sa commentaire yëpp a yegg si mais YouTube par def fii la koy bàyyi comme commentaire bu dikk balaa la koy YouTube di wan da koy xool ba xam commentaire jaar na yoon wala jaaru yoon wala fekkee fii la moom commentaire bu dikk du gërgëre nekk public balaa muy nekk public yow yaa koy
def autorisation pour mu jàll nekk public mais commentaire bu dëkk balaa muy nekk public yow da nga ko vérifier ba xam commentaire jaar na yoon wala nga soog a bàyyi mu nekk public. ñu ñëwaat ba ci suuf waaw kii bi jeex na partie bi jeex na ñu ñëw ci deuxième partie bi élément vidéo ñu ñëw foofu noonu ñu cliquer ko sous-titre ajouter bind fi ajouter de sous-titre mooy daal ñu def suñ vidéo bi sous-titre comme nit bi seetaan vidéo bi te moom dégg wolof moom français la dégg mu mën a vidéo bi nga bind tekk vidéo bi si bind daal nga bind vidéo bi yëpp nga teg ko lu mu si wax si olof yow nga bind ko si français wala nga bind ko si anglais def sous-titre pour kuy seetaan vidéo bi te moom déggul wolof moom day mën a xam li vidéo wax ndax si bind la koy xoolee mais loolu dafa laaj temps parce que vidéo bi yëpp da nga koy bindaat da nga koy li nga si wax si vidéo yëpp da nga koy bind pour YouTube mën ko def kii mu ñëwaat fii suñ chaîne bi validé guñ ko moo tax fii nii nangoo ko mais fii nii comme da ngay def écran de fin mii nii ajouter un écran de fin comme sa vidéo yi bu demee bay jeex nit ki seetaan vidéo bi sa vidéo bi demee bay jeex da koy wan da nga fay def sa vidéo bi jeex rek mu propose kii seetaan benn vidéo wala mu propose ko ñaari vidéo ak bouton logo bi mooy sa logo chaîne pour di la wax na la dangay nga abonné si chaîne bi wala daal mu propose ko ñaari vidéo itam dañ si ñëw après dañ validé chaîne bi yëpp ñëwal la ko en détail ñu ñëwaat fii mu ne ajouter des fichiers comme sa vidéo boo xay booy seetaan vidéo si YouTube des fois nga gis si kaw fii nii si koñ bi fii wala si koñ bi nga gis si benn lu demee ni benn saaru bind bu ndaw nekk fii loolu boo ko cliquer mu yóbbu la si benn vidéo loolu fii lañ koy defee da ngay ñëw fii ñu bind ajouter nga cliquer ko mu recherché xaaral ñu defar ko mu yem mu ne ajouter vidéo wala playlist wala scène ban nga si bëgg def benn fichier daal comme ngeen suñ scène bi amagul benn vidéo amagul playlist xaaral ñu jël scène ñu bind tur scène bi ñu def si suñ scène YouTube bu ñuy dugal vidéo yi ñu recherché mii nii ñu def scène bi ñëw def enregistré jàll na temps yi def nañ fichier comme vidéo bi ku xay seetaan rek vidéo si biir vidéo yi da lay propos da ngay boo commencé bees da ngay gis si kaw koñ bi wala koñ bi da nga fa gis benn bindoo boo ko cliquer da lay yóbbu suñ seen YouTube bu njëkk bi direct waxuma seen bi ñu dugal tijji bees nii de suñ beneen seen vidéo bi lay yóbbu direct kon fii pare na ñu ñëw ci troisième bi visibilité comme nga xool sa vidéo bi mii nii mu ne vidéo bi da nga koy def privé comme privé yow kenn kese yaa koy gis wala ñu def ko non répertorié mooy vidéo bi daal ko envoyé lien bi mii nii privé fekk vidéo da nga bëgg def privé yow kenn kese yaa koy gis comme ba am yeneen modification yi nga def soo kaa def public fii ngay cliquer nga def ko privé fekkee nag yow donc wala nga dikk fii si digg bi def ko non répertorié mooy vidéo bi koo envoyé lien kese moo koy mën a am mais koo envoyé lien vidéo bi du ko mën a seetaan bu duggee YouTube bu doon recherché ba sonn sax du tax mu gis vidéo bi wala yow boo envoyé ni lien bi tamit nit ki jël lien boobu envoyé keneen kooku mu envoyé ko kooku du mën a seetaan vidéo bi tant que yow nekkul yaa ko envoyé lien bi bii nag mooy public ñu def ko public bàyyi ngi def ko privé comme chaîne bi bëgguñ kaa utiliser bàyyi ngi def vidéo yi privé lañ koy def nañ vidéo yi privé nag lu des ñu def ok ñu def enregistré fii nga ñëw fii ñu def enregistré nga cliquer mu jàll nga xaar mu recherché vidéo bi dugg na mais ñoo ko def privé moo tax affiche wut fii moo tax génnut fii waaye li ñuy def mooy dañuy ñëw si koñ bi fii nga xool vidéo bi xaaral mu recherché gis nga vidéo baa ngi nii vidéo bi dugg na mais ñoo ko def privé xaaral ñu zoomé ko nga xool ñu zoomé ko ngi def fermé gisoo vidéo baa ngi nii mais ñoo ko def privé gisoo muy nii
mu ngi nii mu def ko privé comme li nga def privé moo tax seen feeñut fee intro la scène gisoo moom lañ defoon vidéo dañ ko def privé moo tax jàllul gisoo 11 août 2022 date bi def 0 vie amul benn vie amul benn commentaire amul benn sem parce que vidéo bi sànq lañ ko defar moo tax kon nii rek la ñuy defee vidéo saa soo demee ba xool ko nag ba mu leer na la vidéo bi lépp jaar na yoon nga bëgg koo def public fii ngay ñëwaat rek si privé bi nii ngay ñëw nga cliquer ko mii nii affaire yi ñëwaat na non répertorié public nga laal cliquer fii def ko public fekk dafa am leneen loo si bëggoon a modifier nag dafa am leneen lañ si bëgg modifier fii lay ñëw rek ñu cliquer ko ati ba tey rek modifier vidéo bi kon tey gars yi tey fi la ñu am ak yéen di leen jox dig daje si beneen yoon si beneen jàngat jaa ngeen jëf bu leen fàtte nag abonné si canal like partage kon ñu leen jox dig daje seen si beneen yoon si beneen jàngat jaa ngeen jëf